ay ca murit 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 sëñ Touba man su ma dem Makka. waaw Touba mooy sama Makka man. wér na ndeysaan. min taagiril asali min taagiril asali min taagiril asali Touba wa xolaawa min taagiril asali min taagiril asali Sëriñ Tuuba di la sant ndax wax dëgg fa yàlla man jortuma nu sax dama lay indi fii waaye dañ ñi jëlee liggéey bi dañoo xar ne loolu rafet na rek ñu wax ko sànq rek joxal ko làmp mu wax la ko waaye bëgg mun laa indi fii sax mu mel ne dama la fi nuroo dalal dama bëggoon ne nga dal fële ba waxtu jot nga ñëw fee waaye lii xëy na kon mënut a ñàkk ci ñi fi ñëw ndax seen mbégte la. la ma yéene woon daal loolu bis bi tey lay tàmbali si Xaadim Ndaw umpul pap mi Xaadim maa ngi moom fu ne si lu ne si soxnaam su njëkk si ba si soxnaam su mujj si njàngam si njàngam tubaabam ba si cant gi daan def si école yi moom ak ñoom Pastef ak ñoom ñëpp ñoo ma ci daan indi mujj gi ñoom ñëpp ñu ami bak dem seen yoon ba moom mi rek a fi desoon Xaadim moom ku ko bëgg te muy dëgg si yow nga bëgg li muy def ngeen àndandoo bëgg xasida yi boo ko defalul tey ji si bësam bii kon la ngay woote yëpp nekkul ci yow ndax mësul sonal kenn te bari na ñoo xam ne ay jàngkat ñu ñëw sama kër ma leen di taral te yàlla rek tax ngir tayit ngir jëmi xasida yi rek moo tax waaye moom mi daa am lu ma koy waajalal te fi laa koy waxee danaa leen si mosal tuuti balaa ñoo dem fële ngoon day gàtt nag du gudd li ma yéene si moom mi su ma si noppee kër gi dootul mel nii te moom mi ci jëmmam lay jaar nit nag bu fekkee dafa bëri ay dige bari wax narta def dara waaye ku ne tekk di xool yoon ba muy jaar ngir lam bëggal nitam nga xam ne bis bu ko defalee ñëpp seen ne maanaam jëmm ji defal na nitam ñëpp seen ne jëmm ji defal nitam loole maanaam ci lay dox ci loolu laay dox man ba si sëñ Mbaye Jéy mi ñoom ñaar ñii dafa am lu ma leen sëñ Fallu dénk fii ci xombal gii danañ fi tekki ba ñëpp xoolaat leen yàlla nag na ngeen ko fekkee yàlla na ngeen ko fekkee yéen ñëpp yàlla nañ ko fekkee na ñëpp wax amin wax leen amin loolu nag dugal na si ñëpp nee na dugal na si ñëpp nag ndax xam naa ne am na ñoo xam ne sëñ bi danaan sëñ bi de ñoom ñaar rek la tudd waaye Mbàkke xamuñu ndax ñaan xiin la aminay taw bi ñaan xiin la aminay taw bi waaye la ma nësaroon si ñoom ñaar ñi fa lay tàmbale am na loo xam ne nag kenn du ko wax waaye bésam bii na ngeen ko seetlu na ngeen ko xool te jël ci note te xam ne tey la xéwali tàmbali
bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin mbokki jullit yi mbokki taalibe mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen jaajëfa si teewlu bi ngeen teewlu seen télé Mbecté Mi TV ñu am mbégte lool tey ngir indil leen tolluwaay bés bi ñu amal tey ñu indil leen ay leeral ci journée de lancement wu kuréelu xasida Serigne Khadim Ndaw sa kanam loolu nag mu ngi am fii tey ci xombal di bés bi nga xam ne nag mën nañ ne du hasard di bés boo xam ne dafay fàttali génn àdduna ki nga xam ne mooy sang bu tedd boobu noonu nga xam ne moom mooy Serigne Saliou Mbacké di le 28 décembre kon boog di ngeen fi gis tey lu yéeme ndax ki nga xam ne mooy Serigne Gala Sindili ñëw na tey fii ci xombal déplacé wu ngir jëm Serigne Khadim Ndaw fas yéene fi amal waxtaan bu am solo kilifa diinay dëkk bi yëpp kilifa aada ñëpp teewlu nañu tey bés bi dinañ ci indi ay leeral waxtaan ak ay naataangoom waxtaan ak ay nitam waxtaan ak ay kóllëreem ngir ñu fësal ki nga xam ne mooy Serigne Khadim la ñu xam moom mooy kan di jànkatu xasida bu mag di jàmbaaru Serigne Touba di kii jàmbaar kii ñuy wax Serigne Gala Sindili ñu ngi leen di ñaan ngeen teewlu bés bi waaw ñu ànd si ak yéen di leen ñaan mbokku internet yi ngeen abonné ci chaîne bi ñuy wax Mbecté Mi TV mun ngeen bës si bouton bu rouge bi ñu bind s'abonner ngeen activer cloche bi ndax bépp notification bu ñëw rek incha allah ñu indil leen ko ñu ngi leen di jaajëfal di leen ñaan ngeen topp ñu indil leen ay leeral ci bés bi ni mu tëddee jaajëf. tey fii nii ci journée de lancement kuréelu xasida sëñ Khadim Ndaw ca kanam ñu teew fii ak sëñ Babacar Pouy bu Touba Toul di xarit di kóllëre si kii nga xam ne mooy sëriñ Khadim Ndaw ñu bëggoon la laaj sëñ Babacar lan mooy sa diggante ak sëñ Khadim ak lu war a sa teewaay gis nañ la si bëccëg ba tey yaa ngi si bés bi nga sonn si lool ñu bëggoon nga wax ñu kan mooy sëñ Khadim Ndaw. waaw jërëjëf soxna Souadou maa ngi lay siyaare baax mboolem waa Mbecté Mi TV bi sëñ Khadim moom sama diggante ak moom yàlla kese la yàlla kese lañ seq mu mën a jàng ñu sopp ko bëgg ko am yéene jàppale ko waaw jàppale gu ñu ko jàppale it yàlla kese la sunu xalaat du jóg ci moom sunu lu nu mën suñ ko mënee def dañ koy def fu muy dem war a jàngi te amul benn gànt dañuy dem fekk njàng ma toog déglu ko dañoo ànd ak moom daal ngir jëmi suñ Tuubaa ànd ak moom yàlla kese min tagiril asali
حمدا وهو المستوى إيجاد وجهت الليل وكرم بالمصطفى وبه لجاد بالأمن وجهت الليل حمدا وكرمني إن رسول الله كل يستدعى مؤند من سيا في الله سلمنني إن رسول الله كل يستدعى مؤند من سيا مستدى مهند إلا يسل منني إلا رسول مستدى صدى من سياف إلا يسل منني نجو رسول مثل بشر لا جنبي مفراد وسنني مثل بشر مفراد وسنني نجو رسول مثل بشر لا جنبي مفراد وسنني مثل soxna Amy Diop ñu bëggoon nga wax ñu lan nga ci sëñ Khadim Ndaw ñu bëggoon tamit xam tey lan moo waral nga def table bi. sëñ Khadim li dafa nekk koo xam ne ci man dafa sax dàkk ci man xew bu sama dara lu ma mënti xewle moom day ñëw barki dem sama doomu góor moo doon def anniversaire am sëriñam ñëw fa moom mu ñëw sama doomu góor moom moo ko décoré lii dafa xaw a siburu nag moo tax ma ñëw waaw waaye ñun ñu ngi sant ñu ngi gërëm waaw di ko ñaanal yàlla rek bisam bii mu jikko jërëjëf Serigne Salim. mbokk taalibe yi mbokk jullit yi ñu ngi fii ak sëñ Khadim Ndaw mi nga xam ne moom moo waral bés bi tey moom moo woote ñu gis mbooloo mu ko wuy si yëpp mbooloo mu rafet bi ko wuy si sëñ Khadim nan nga gisee sa bés bi tey ak ban yëg-yëg nga am. waaw soxna si rek nuyoo bi kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi Serigne Gallas moom Cheikh Abdou Karim Baye Serigne Mbacke moom Cheikh Ibrahima Mbacke moom Serigne Mbacke Madina njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi fi toog Serigne Moussa Fall soxna Adama Fall ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare bis bi nag niñ ko gisee mooy mbirum Serigne Touba la rek noo ngi sant Serigne bi ci tawféex gi ñu tawféexe la ñu yëngu ci xasida yi bis bi di bisub xasida yàlla dogal sunuy wëllëre ak sunuy soppe yoo xam ne dañ ñoo jàpp ngir xasida yi fas yéene ñoo gunge ci liggéey bi ñoo am yëg-yëg ak bëgg goo xam ne taxawal liggéey bi ngir Serigne Khadim Ndaw ca kanam ci xasida yi loolu nag bu ay nit jógee booy def dara ba ay nit yëg
fas yéene jàpp ca loola ngir mu dem mel na ne yaa ngi ci yoon wi kon nag yàlla nañu sëriñ bi doole dimbalee ba ñu gën a mën a tege ci yoon wi bis bi daal sëñ Tuubaa rek lañ ci yëg ak xasida yi. waaw gannaaw loolu mel ne gannaaw sëñ bi gis nañ notable dëkk bi wuy si ne la waa dëkk bi wuy si ne gis nañ fi tamit waxtaan bu am solo bu ñu amaloon kër monsieur le maire ñu gis ko moom tamit mu teew fi ak njabootam ñu bëggoon xam si gox gi nga dëkk sa rapport ak nit ñi waaye surtout sa rapport ak monsieur le maire bi nga xam ne yaram bi neexul waaye jaral nga ko mu déplacé wu ñëw fi moom tamit ak nitam. waaw loolu suñu diggante mooy man damay doomi dëkk bi ñoom ñu yor dëkk bi ma yor fi pàcc bu am solo bu jëm ci diine muy doon jànkatu xasida bokk ci liy defar population bi ndax liggéey bi ñu yor dañoo bokk ci ñi orienté gone yi di leen teg ci yoon te it li ñu yor dana xemmem loo gone yi yoonu baax kon te ñoom defar dëkk bi moo leen tax a jóg loolu moo ñu lëkkale ñuy sunuy kilifa yoo xam ne bi leen yàlla joxe dëkk bi it wëlërante ak ñoom ñu ràññee ñu xàmmee ñu ci liggéey bi ñu nekk moo tax téyemul ci moom rek ndax autorité yi yàlla dogal na ñëpp am lañ te nañu ak ñoom kenn mënta xam sax fu ñu féete ak fu ñu féetewul ndax ñun li ñuy woote mbirum Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa nag mbirum yàlla la yor te yàlla ku koy liggéeyal doo am parparloo ñëpp ngay àndal moom nag la fi yàlla teg mu jiital dëkk bi ci loolu la sëñ bi sukkandiku jaar ci moom bu fekkoon keneen mooy dëkk bi ci keneen la sëñ bi jaar waaye moom la yàlla teg ci kanamu dëkk bi yaa ngi koy dégg bu ko sëriñ bi leeral ci kër sëriñ kon loolu moo waral loolu jërëjëf. Xaadim daf ma defal teraanga yoo xam ne maa ngi koy door a am ci xombal gii ci biir xombal ndax fi toog bis bu toll nii kat ne danoo bokk ci ñeneen ko tuddee loolu suñu Xaadim rëy na ci man. loolu koy siyaar bu baax wax ko ne jëf gi rëy na ci noonu lool yëg naa ko samay mbokk yëg nañ ko waa xombal gépp yi kuy jàng xasida yëg ko yàlla la yàlla yokk ci barke Sëriñ Tuubaa xasida yi. bismillahi rahmaani rahim mbokk internetu Mbecté Mi TV ñu ngi leen di jaajëfal seen teewlu bi ngeen teewlu seen télé di ci bég lool ñi ñëw fii tey ak sëñ Moussa Sène sëñ Moussa Sène yow defe naa fu ñu gis sëñ Xaadim Ndaw gis la sa wet bi macha allah tey jii ñu ñëw gis la si bés bi ni nga ci sonne macha allah gis nañu boobu ba tey yaa ngi daw sa diggante ak sëñ Xaadim Ndaw moom nekkatul loo xam ne dañ koy laaj mais ngir bés bi dañoo bëggoon xam man ak internet yi choisir date bi ngeen choisir maanaam nee nañ du hasard dëgg la certes mais lan moo waral date bi maanaam bu ngeen koy def xamoon ngeen ni bés bi nii nekk na bés bu mag boo xam ne si yoonu mouridisme di bés boo xam ne képp kuy murid doo ko fàtte muy le 28 décembre ni bés bi nga xam ne moom la sëñ Saliou Mbacké làqu tey ñi leen laaj bés bi choisir date bi nan la demee ak organisation bi ak lan ngeen si fas yéene. soxna si jërëjëf laaj nga laaj ba am solo. laaj nga lu jar a laaj arab dafay wax ne wal bas li kulli samanin maa yula imuhu fil usri wal yusri min juudin wa min buxuli mooy jamono ju nekk danga koy jox la mu laaj am keneen ñu koy waxaat misaal moo xam ne dañuy wax al jamoo baynal xaali wa maa taqtadihi mooy temps bu ne nga fexe ba la nga koy def méngoog moom ñun murid yi nag rawatina ñun ndaw ñi Serigne Saliou Mbacké daa def ci ñun loo xam ne kenn dootu ko fàtte ila yawmi diin ndax Serigne Saliou day waxam ju réew joojee jëfam ju réew jaaw ko raw daa waxoon na jox leen ma ndaw ñi ma def ci ndaw ñi la Serigne Touba defoon ca mag ñi ànd ak moom ma tax waykat ba ne ci at yu néewam la mel ni baayam fab laxa saayam di jëf masul ba jox leen ma ndaw ñi ma def ci ndaw ñi lewoon ca mag ña toppan sëriñ ba suñ xaay nag di ndaw ñun ñi ànd ak moom di ndaw ndax kenn ku ci am ci ñun ñeent fukki at amul ñu topp bés boo xam ne bésu xasida la te xam nga ne ama jamono Sëriñ Saaliw jàng xasida daana am waaye mag ñee ko daa def waaye ci jamono Sëriñ Saaliw nga gis gune yi ndaw di mokkal xasida di yëkkati xasida ba ñëpp seen xol tooy ñi daanu ca leer rek tax kon loolu Sëriñ Saaliw moo ko def ci ñun kon nag bu Sëriñ Saaliw defee ci ñun ñu di jànkati xasida ci barkeem ci liggéeyam ci ñaanam yàlla def mu làqoo bésu le 28 décembre ci saayir kon
bu ñu jëlee bés boobee Serigne Saliou wàññeeku ci saayir dëppale ko bis bi nga xam ne dañ koy def sunna lancement Serigne Khadim Ndaw ca kanam ci xasida yi rek loolu ku ko dégg di nga xam ne méngoo na loolu moo ko waral. ndax sëñ Khadim Ndaw dafa def loo xam ne dafa sedd ci suñu xol te kàddu yi may wax nag ci sama waajur wu jigéen laa ko jëlee muy soxna Farmata Fall ndax bi ma ci njëkkee wax ak moom daf maa wax lu daw yaram ni ma sëñ Khadim Ndaw de def na loo xam ne tey sa waajur bu doon dund dina ko neex torop na yëg ni suñu waajur wi nga xam ni mooy soxna Farmata Fall sant na ci bis bi lool lool lool. nga xam ne yàlla dañu ko boole ca waajuram nga xam ne mooy soxna Ndeye Racky mu nekkoon nit bu baax koo xam ne kii mbokk la xarit la lépp la ñuy sant yàlla bi ci leen xam ne bi yàlla day suñu taawu góor yi mu mun a xaar tur wi na borom ñu ngi lay ñaanal bu baax yàlla ak Rasulullah fépp foo bëgg a egg yàlla na fa egg law ndax si gis nga waa Xombal si gis nga sa famille képp ku nga xam ne si gis nga ko law ndax dañoo ànd di liggéey Serigne Touba nekk ci kuréelu safar bi lépp lu ñu yëngu rek ci yoonu Serigne Touba dañ koo ànd ak yow te ñun ay jigéen lañu ñii ay mag lañu ay ndaw lañu jiite ñu te xam ne jiite jigéen dafa metti lool waaye toujours yéen a ci ñaar nañ leen liggéeyu Serigne Touba am lu dul yàlla yonent bi Serigne Bamba te liggéeyu Serigne Bamba lu ci waaye def denc kon daw maa ngi mënuma am waaye naa jëm sa bés bu ma mënti dinaa jëm foo bëgg a egg yàlla na fa yàlla. sa kàddu gu mujj ngir sant ak ngërëm nga jëmale ci waa dëkk bi ak ndénkaane yi ngay amal ci ndaw luy Xombol yi. waaw samay kàddu yu mujj mooy maa ngi sant yàlla di sant Sëñ Tuubaa tey sant waa dëkk bi wala maa ngi sant boog waa réew mi ndax jotaay bi fu ne la nit bàyyi ko teew ci ndax Sëñ Xaadim dafa am ñu muy jàngal di leen taxawul seeni bis ñu ci ëpp jóge ci ay dëkk yu wute su ma limee damay juum waaye ko ne bàyyi ko ne ci gox ñëw teew fi def délégation loolu nag kon ñu sant yàlla bu baax ci loolu ma yàlla defal xëy na mayuk sama borom la waaye yombul te bis bi première édition la mel na ne sax niñ ko bëggoon a jekkewuñ ko noonu kon damay sant ñi nga xamante ni aussi ñooy kuréel bi nga xamante ni ñoo xalaat bi muy soppee Serigne Khadim ca kanam ci xasida yi maa ngi leen di sant di tàmbalee sama cant ci ñoom ñooñu nag maa ngi sant maam Cheikh Anta mi nga xamante ni aussi moom moo boole ak Pronto mi ba ñoom ñu mën a jaatal bokk jataay bi ngir ñu yaatal suñu liggéey yéeneem di loo xamante ni fu sañoon fu ab jàng at di àgg rek dinaa fa àgg baa ma weesu ko boo tax mu boole ma ak ñii ngir suñu liggéey ci xasida yi di gën ko yaatal kon mooy coordinateur groupe bi soppe yi nag du soppe yi nekk ci groupe rek ndax ñi ma sopp te bokkuñ ci groupe bi ñoo ëpp foofu ndax ku ci jotaay bi di nga xam loolu waaye maa ngi leen di sant mu ju jëkkee Oustaz Serigne Babacar Pouy ak Serigne Moussa Sène dinañ yóbbaale waa kuréel gi ak waa buuru soppe yi aussi organisation bi su ma tuddee Serigne Cheikh Faye mi taxaw ak Serigne Souleymane Chilba ak Serigne Ibrahima Ndaw dinañ yóbbaale ñi ci des ñëpp waa dëkk bi su ma leen santee jaare ko ci monsieur le maire ak ñëpp ak daayira yi fédération Maam Jaara yi kuréelu safar Safinatul Amaan ak mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci sëñ bi di yëngu ci sëñ Tuubaa ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm da xam ne daal woote ñu wuy si la yombul kon nag loolu suñu borom lañ koy sant bu baax a baax jërë ngeen jëf. ñu ngi lay jaajëfal tamit ci kóllëre gi nga am ak waa Mbectemi mi TV di la ñaanal yàlla wéral baat bi yàlla yokku édition yi ba mu gën a kawe ndax comme niñ ko waxee rek yoonu sëñ Touba moom amul tànk ginnaaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax sëñ Khadim Ndaw jërëjëf. Aïcha Murid Aïcha Murid Aïcha Murid Aïcha Murid Aïcha Murid Aïcha Murid sëñ Touba man su ma dem Maka. waaw Touba mooy sama Maka man. wér na ndeysaan.